Salut les amis, c'est Sila. Bon, tey dañuy ñëw ma wax leen tuuti ci formation bi ma fi waxoon temps yële ba commencé woon ko ak ay nit ba tey ñi ngi en phase terminale nga xamante ni ñoom pare nañ seen formation presque créé nañ seen boutique créé logo créé slogan ba noppi ma wax leen ay stratégie pour mën a am visibilité ak ay formation ci marketing communication adopté ak naka ngay def ba am visibilité wut ay clients yu bari via les réseaux sociaux lu ci mel ni ki WhatsApp Instagram Twitter Facebook nga xamante ni tey da ngay toog sa kër jaay say produits te doo déplacé wu ay stratégie laa lay jox yoo xamante ni boo ko appliqué da ngay def ay ventes explosives am sa bénéfice bu bëree bari te doo ci déplacé wu sa livreur ngay am. ma wax la naka ngay def ba wut ay clients naka ngay def ba jaay say xarit naka ngay def ba communication mën a jàll loolu lépp moo waral formation bi ndax expérience la boo xamante ni macha allah ci laa jaar xam naa ko ci laa jaar tey ba agsi fii ma agsi tey. te am na ñoo xamante ni aussi formé naa leen ci bu yàgg boo xamante ni tey am nañ suñu boutique ñi ngi jaay te ñi am ay bénéfice di am seen xaalis moo xam ci wàllu make-up la wala ci wàllu habillement yére wala ay dàll yoo xamante ni dañ koy jaay via les réseaux sociaux yooyu yëpp ay boutique la yoo xamante ni mën nga ko créer tey sa kër yor sa ordinateur sa téléphone sa internet di def say vente te doo déplacé wu. kon loolu waral formation bi ku ci intéressé wu nag beneen vague bi deuxième vague bi da nga ma envoyé message privé rek après ñu wax naka lay dérouler ñu dugal la ci liste bi chaque jour ma lay jox ay cours une semaine 2 semaines ba formation bi jeex nga créer sa boutique ñu def say vente da gagner sa xaalis 300 000 wala plus par mois des millions par année loolu bu fekkee def nga formation. ndax e-commerce mooy avenir commerce tey boo demee Europe tey fa lañ jaar tey ba seen boutique yu bari en ligne la léegi da ngay toog sa kër commandé ñu indi la produit bi nga fay Afrique nag xaw na tardé ci côté boobu mais fa lañ jëm mooy avenir bi fa lañ jëm tey ak maladie bi di coronavirus yeneen gis tey boutique yu bari tey doxul ñi liggéey ci digital rek ñoo ci mën a génn tey yeneen gis ay ñu naan ay mburu mi sax dañ koy jaay en ligne léegi. te yeneen dégg président di wax ay nouvel ordre mondial yu yëpp ay kii la yoo xamante ni après coronavirus bi il faut ñu am benn mode de vie adopté boo xamante ni ci lañ jëm te loolu e-commerce ci lay bokk muy vente en ligne te loolu ku ci am formation loolu bu accès tey mën nga ci liggéey gañ ci sa xaalis te doo déplacé wu. voilà léegi kon ku ci intéressé wu envoyé message PV ñu wax la nañ muy def ba bokk ci formation bi une semaine la 2 semaines nga pare créer sa boutique def say vente voilà merci et bonne fin de soirée.